أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لخالقنا والشكر لرازقنا ثم صلاة ربنا على النبي شفيعنا اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام awa yàlla dollil julli sëlmal ci sang bi sa tànneef bi yónneen bi nga dénkoon sa woote bi taxawloo ko naa wooteel ku bañ man la koy diggeel ku gëm mooy ki ànd ak man waxal maay sa seede bi jógal naa la jox kéemaan yu rëy yuy dëggal sa wax nga man luñ manul xam luñ xamul yor hidaaya bi nga yor tumbi wommat leen ci man mi borom bi maay ki lay wattu bul tiit leen maay doon sa sàmm bi danañ la fexeel kontar la taxale la ak njaboot danañ xeeb sa yëf jébaane sa wutur ci xarnu bi danañ mësa ñëw ngir rey la mbaa fab la sànki la danañ mësa ñëw ngir jël la génne la dëkk bi danañ toroxal ñi gëm la sonnal sa soppe yi danañ jot sa xol mer loola ngir bañ sa woote bi danañ jéem a kar say wax danañ waat ni mante dem dadul jéggi weer mbaa at dadul romb tund bi sa jaam bi taxaw na ndokk metti na waaye man damay jaam te yaay saa buur dumay bañ yonent bi danaa dem wax ak ñoom laaye biir leen ba indi leen danaa muñ la ñuy def ak di wax maa di seen nabi salla alayka allahu ya alamal huda mahabati nasaimu wa ma naaxat alal aykil xamaim ayuha almushahiduna alkiram assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel jullit ñépp fi mashariqil ardi wa magharibiha ci xew-xew bu mag bi ñu tollu te mooy fàttaliku wooteeb Seydina Limaamul Mahdiyu bi nga xam ni ba mu ko yëkkee ak léegi téeméeri at yi teg na ñeent fukki at ak juróom benni at ñuy ñaan yàlla suñu boroom mu defal ñu tawfiix ba fàttaliku googu ñu joxe ko ci anam buy sedd xolu borom woote bi ndax ku amul ñàkk ba tax ko yalwaan war na di neexal ku di am yaa ixwaan te rasulullahi moo di buntab yàlla ku sàkkuwul mbégam du bekk fa yàlla ñu ngi ndokkeel jullit ñépp fu ñu mën a nekk ci àddina di ñaan yàlla suñu borom lépp loo xam ni taalibe yi dinañu ko joxe ci xeeti jaamu yàlla ci bés yu tedd yi ñu nekk suñu borom nangul lépp yàlla yokk leeri Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam yokk leeri njabootam gu tedd gi Seydina Isa ruuxullaahi nekk ca bopp ba waaye ñuy ñaanal xalifa bi di Seydina Muhammadul Amin suñu borom yàggal ko fi dolli ko wér dolli ko sutura guddal fanam defal ko ay rakam Seydi Imaam Libaas ak al imaam Muhammadul Muxtaar defal ko seeni jigéen defal ko njabootu Seydina Limaamul Mahdiyu gépp du woon lu dul kàddu ndokkeel goo xam ne ci jullit ñëpp la jëm ndax xew-xew bi xew-xewu lislaam la yal na yàlla suñu borom def ñu teewe ko ay at yu bare bari ànd ak wér ànd ak tal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw laay Mamadou Makhtar comme niñ ko gisee ñu taxaw ak suñu wéyjur suñu kilifa Serigne Magou Serigne Magou nag kenn dootu ko présenté naa kay dañu koy ñaanal yàlla gën ko dëgëral waaye itam yàggal taxawaayam ci suñu kanam yàlla def ñu dajeek moom tey ji ci bésub maamam muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax di ko ñaanal itam yàlla bàyyi ko fi waaye itam yàlla bàyyi fi xalif général des Layènes Seydina Mouhamadou Lamine Laye sang bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax bëggoon nañoo itam nga baaxee ñi nga xamante ne nii ñooy saxaabay Seydina Limaamu alayhi salaatu waaye itam ñooy soppee Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam tey ji bés bi lan lay marqué tey ji ci waa Ahlul Laye. ñu ngi sant yàlla di leen ziar di ziar xalifa bi di ziar ñoom njabootam yëpp di ziar jullit ci yàlla ci bis bi nga xam ne tey moom la ñu bokk
muy woote Seydina Limaamu Mahdi fii nga xam ne fi leen taxaw muy ci nga xam ne doomam taawum Seydina Issa Rouhou Lahi ñu ubbee ko fi tey jii war a jëmal tey ci ngoon Ngor suba ëllëg nekk yoorub Seydina Limaamu ñu ngi sant yàlla rek ci mbégte mi nga xam ne yàlla jagleel nañ ko jagleel nu Seydina Limaamu Mahdi muy yonentab yàlla bi di yonentab aaxiru zaman di yonentab dër bu ñuul bi kon loolu la yàlla dogal ci moom mu woote bu rëy bi tey nag ñu ñëw ci kanamu taawam Seydina Issa Rouhou Lahi tijjee fi mbiram war a jógaat demaat waaye li am solo rek tey li ñuy amee mbégte mooy li xalif bi joxe woon ci ndigal saabaam ñu tedd di laayeen ni tey digal loolu lépp ñu ngi koy jëfee ndaxte lan lañ waxoon appel boo xam ni dafa bëgg mu nekk exceptionnel dafa naa ni tey ba mu ko waxee dafa naa laayeen yëpp bàyyi xel loolu dafa naa tey loolu tax laayeen yi ñëw julliti yàlla yi ñëw murid yi tijaan chrétien yi ñëpp a ngi fi tey koo fi xool rek ñu bokk réew mi tey ñëpp a ngi fi ñu koy ñuy ñaan yàlla na ko teewaat ay déwén di ñaan yàlla fii ñu ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim di ko tëjeewaat ëllëg Yoff yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ci barke Baye Laye di leen gërëm di leen sant yàlla ji yóbbu seen télé bi ci kanam ci barke Baye Laye war na seen ay sa jërë ngeen jëf la jërëjëf waaw ñu gis entrée léegi xalifa bi muy lu am solo bi yoon nag muy premier appel mu toog ci xilaafa gi moom Seydina Mouhamadou Lamine Laye ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla yàggal ko fi ginnaaw bu ko yàggalee itam mu wéral ko may ko ndam ci mission bi nga xamante ne ni bu ñu koy amee ñu taxaw ak Seydina Omar ñu koy dàkkantale Omar Laye Bilal ñu bëggoon a ñëw rek ci taarifu appel bi nga xamante ne ni ñu ngi koy ubbee fii ci Cambérène. waaw bismillahi rahmaani rahim aouzu billahi mina shaytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñu leen di nuyu di leen ziara yéen waa Ahlullahi di nuyu umma islam bi yëpp di leen ñaanal jàmm ak xéewal am ni yàlla ko suñu borom bi boole defal ginnaaw 1909 Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam la génn àddina 1883 Laay Maxtaar la woote woon fii aaji boo daayee laay yaa ma'shara al-insi wal jinni inni rasuulullahi ilaykum la wax kon dafa woo nit ak jinne ne leen ñëw leen ñu jaamu suñu borom kon boobu ba léegi appel bi am na 146e anniversaire kon mu tombeek tey sunu xalifa bi di Seydina Mouhamadou Lamine Laye mu nekk premier anniversaire mu tombe mu nekk ci xalifa bi yàlla na ko yàlla dolli tawfiq kon nag àddina ñu ngi leen di woowaat ci woote bi nga xam ne Seydina Limaamu moom la woote waaw di leen wax ni yéen ñëpp lañ fi woo kon nag yàlla na yàlla dolli tawfiq Ablaye Diop ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yàlla na yàlla defal ndam yokk tawféex waaye nag ku nekk war ngaa poser question lan moo tax woote bi yegg si ba fii léegi nga war a ñëw laajte lan mooy woote Seydina Limaamu pour mu gën a leer ci say bët boo jàngee nga gën a laajte boo jàngul it ñëwal nga laaj pour nga xam yal na yàlla doolu tawféex kon ñu ngi ci xabru Seydina Issa Rouhou Laye fii la ñuy tàmbalee bu ngoonee incha allah ñu dem Ngor bu subaa incha allah ñu dem fële di jàmmalaay mooy 146e appel bi mooy anniversaire bi bu ngoonee encore incha allah mu nekk ay 17h ñu cérémonie officielle yal na yàlla taxaw mbooloom jullit yàlla defal nu jàmm Sénégal ak mbooloom jullit ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. waaw ñu ngi taxaw ak libaas nag xar kanamam ku ko gis fii ci Cambérène war nga ko xam bu baax a baax waaye itam ci diine ji taxawaay bi nga xamante ni am na ko ñu fekk ko fii ci xabru Mame Seydi fii nga xamante ni fii la lépp tàmbalee muy premier jour appel bi ñu bëggoon a xam maanaam organisation bi fii nan la demee woon avant bés bi ci ñëw. waaw bisimilah rahmaani rahiim ñu sant yàlla bu baax di gis Seydina Limaamu alayhi salaam di ñaanal suñu xalif bi yàgg fi loolu te wér di nuyu umma islam bi yëpp di leen ndokkeel ci bisu sedd bi bisu appelu Seydina Limaamu alayhi salaam fii ci Cambérène di ubbi ouverture bi di wax ni ñu ngi ci bayal boo xamante ni mooy bayal boo xamante ni mooy bayal yonent Yàlla Isaa ku xam Cambérène xam ni fii lay appelu tijjee ñu bokk ak jullit ñëpp damay wax ne organisation bi am na 1 mois ñu ne si liggéey bi di ko wàcc ndax boo gisee defoon ay seen nettoyage ci armère yi jugee fa dem Cambérène 2 jugee fa dem si gox Cambérène yëpp ñu fa jugee ñëw lay jàmmalaay waaj woote bi bu desee lu bisu tey mi nag bu ko gis organisation bi xam ne liggéey bu am solo laaj ànd sa riis ak sëñ Bassirou ak taxawaay bi ndax fii am na ñu fi nekk si bërëb bi doon liggéey bu am solo bi muy sëñ Bassirou ak ñu ñuy àndal di riis ñoom lañ àndaloon nag si liggéey bi boo gisee lii lépp organisation bi ak yi beeg yëpp
ñu mën si réussir mooy danoo ànd def nekk benn taalibe yi ñëw jàppale ñu ànd ak sécurité bi ñu mën a accueillir nit ñi si jàmm ak salaam ndax fii di jàmmalaay mooy jàmm yàlla ji fu ñëw rek jàmm nga war a dund te nag boo xoolee taxawaay bi ñu taxaw yëpp ku ni laa leen dundee rek nan accueillir ndax fii neex naa accueillir parce que boo xoolee taxawaay bi nit ñi am ak yëre yoo xam sol pour nga mën leen teg si yoon day yomb moo waral mu oyofoon si ñun torop mais ku xam organisation yombul bis bu toll nii laay lépp ñëw islam bépp ñëw yombul mais nag taxawaayu jullit ñi ak ñi fi nekk di organisé waaw moo waral mu gën a yomb si ñëpp waaye jërëjëf Laye barakallahu comme ni ñu ko gisee ñu taxaw ak imam Malick nekk mu ngi jógee ba Tivaouane Peulh imam maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye itam ginnaaw bu ma la ziaree di la ndokkeel bu baax a baax ci bés bi nga xamante ne ni bésub xéewal la waaye itam bésub woote am jëmm ju taxawoon ni aajiboo daayallaahi yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum moom la muy màggal li nga xamante ne nii mooy wooteem boobu toll ci 146e appel de Seydina Limamou ginnaaw boo nuyoo mbokk yi lay seetaan à travers Média Info TV bëggoon na ñoo xam lan moo la yëkkati tey ba nga ñëw mooy si wooteem Seydina. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di siyaare mbokki téléspectateurs yi ñuy jàkkaarloo yëpp di ñu seetaan di leen ndokkeel ci bés bu sell gi waaye ci woote gu màgg gi comme ni nga ko waxee woote gi nga xam ne moom la suñ maam laay woote woon yaa ma'asharal insi wal jinni ajiboo daa yàlla inni rasula ilaykum muy woote gu rëy di woote gu sell di woote goo xamante ne nii dafa làmboo njëriñ ndax yonentu bi yàlla laa ci yéen nit ak jinne kaay leen wuyu wooteeg yàlla gi te yàlla waxoon ne yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasulihi isa daakum lima yuhyikum yéen yi nga xam ne gëm ngeen na ngeen wuy ji yàlla ak yonentam suñu leen wooyee ci loo xamante ne nii seen njëriñ la kon woote gi julit bu nekk war a ñëw wuy si ko waaye muy njëriñ ci julit bu nekk waaye comme ni ma la ko waxee léegi muy kàddu gu sell goo xam ne kàddu gënu koo rëy ndax wa man ahsana xawlan bi man daa ilallaahi wa amila saalihan wa qaala innanii minal muslimiin ana kan moo gën a rafet wax ki nga xamante ne nii woote na jëm ci yàlla tey jëf lu baax kon maam Laay bu wooteem googu macha allah nun yàlla dogal na nu bokk ci waa kër Serigne Touba Khadim Rasoul te kenn ku ne xam na ne diggante Serigne Touba Khadim ak Rasoul ak maam Laay diggante bu ratax la waaye diggante bu macha allah alaaka boo am na bu am solo la ba boo demee ci kër maam Laay di nga fa fekk ay turandoo waaye boo demee ci kër Serigne Touba da nga fa fekk ay turandoo kon loolu la muy waral rek mooy diggante bu rafet la muy waral mooy woote gi benn la yoon wi benn la tool bi benn la te mooy toolu bi lislaam te mooy toolu bi yàlla Serigne Touba waxoon rek kullu wirdin yuridul murida li hadrati wan yahida sawa intama ila jaylaani aw intama li ahmadi tijaani aw li sawahuma min al axtaabi kon lépp lislaam la waaye lépp lu baax la lépp benn la yàlla dogal nag suñu Omar mii di suñu wëllëre tey jii mooy suñu ñaareelu yoon ñu ñëw wëy si appel gi gannaaw ba nga xam ne doon nañu am yéene at mu nekk waaye nag xëy na daaw la ko yàlla door a dogal waaye bi ñu ñëwee itam nag yàlla jin fi mos waaye lislaam ji ñu fi dund waaye dundal ak mbokk gi ñu fi ñam tax na wax dëgg yàlla tey nu teel a waaj lool ba ñu wootee rek la nu waaj ngir wëy si woote gi ndax lépp lislaam la waaye lépp yàlla la macha allah loolu daal moo ñu yëkkati sëriñ bi. macha allah mu nekk kàddu yu am solo mu wax ju am solo diggante Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam ak mag ñu baax ñi fi nekkoon ndax tey boo duggee ci biir këram jëmm yu tedd yooyu yëpp ku ci nekk am nga ci cër ci biir kër gi waaye itam nga wax nit taxaw woote wax ju rëy ne ñëw leen wuy si man la ndawal yàlla. mu doon wax ju rëy ci ñenn ñi waaye itam am na ñu taxaw weddi waaye am na ñu weddi dem gëstu waaye am na ñu tamit dañoo weddi taxaw ci seen ak weddi ñoom lan ban message ngay lancé waa adduna ci woote Seydina Limaamu. waa jërëjëf mbokk mi waa liñ ciy wax rek mooy yàlla mi nga xamante ni moom moo doon yàbbal ay yonentam ba léegi mu ngi fi te nit ñi nga xam ne ñoom la doon doomu aadama yi nga xam ne ñoom la doon yàble ci ñoom itam ba léegi ñu ngi fi kon ba àdduna yi tukki alaakulaal toujours rek yoon woowu nga xam ne moom la yonent bi doon dox te doone ko ci yonent yi yoon woowu toujours yàlla dina fal koo xamante ne moom moo koy dox
kon nag bu Maam Limaamu ñëwee ne yaa ma'asharal insi wal jinni ajiboo daa yàlla inni rasulullah ilaykum kon képp koo xamante ne nii am nga ndimbalal yàlla woote googa da nga ko wëyu waaye da nga ko gëm ndax inni rasulullah ilaykum loola du ay caaxaan te ba mu ñëwee itam ci baatub laa ilaha illallah la sax ba mu ñëwee itam ci yàlla la sax yàlla lay wane waaye wanewul boppam kon la yàlla waxoon rek ne daalika fadlullahi yu'tihi man yasaaw wallaahu sul fadlil asim kon am na loo xam ne képp ku ko weddi rek da ngay weddi ne wallaahu sul fadlil asim waaye da ngay weddi ne saalika fadlullahi yu'tihi man yasaaw kon daan gëm nañu ne ngëneelal yàlla la lu mu fekk jamono la dem lool fekk jamono jaxasoo lool mu am ku mu tànn ci ñoom jamono teg ko loxo ndax jamono ju nekk nag dana am koo xam ne moom la yàlla di teg loxo waxloo ko wala mu wooteloo ko jamono ji mu wootee nag jamono jooju moom moo fi nekk moo feeñ moom la yàlla teg loxo wooteloo ko mu wooteem gu siiw googee waaye mbooloo mu baree bare wuy si ko lay firndeel ne woote ga wér na rek mooy mbooloo mu baree bare mi ko wuy si ndax xam nga ne doomu aadama yi mën ngaa tax ñu bank seen i tànk waaye nag mënoo bank seenam xel kon ñi wuy si woote gi lañ fi mos gis ko fi xam nañ ne loolu lu wér la loolu lu dëgg la waaye loola yàqiin la ñun ñi itam comme ni ma ko waxee rek woote googa noonu la ñu ko gëmee waaye itam noonu la ñu ko wëyisee waaye itam noonu la ñu ko jàppee incha allah. Laay Maxtaar ñu ngi leen di ziar bu baax Laay Maxtaar tàmbale ko ci xalifa bi ñaanal ko yàlla defal ko ndam defal ko ay xéewal yu bare bis bu tedd bi yàlla nañ ko bokk ak jullit ñëpp defe naa bis la boo xam ne jullit ñëpp ko bokk defe naa koy wër rek mu ngi fi yàlla na yàlla def mu nekk fajuk aajo ànd ak xéewal yu bari ñu yàgg koo fekke nag liñ ciy sàkku yëpp ci yàlla ak sang bi Seydina Limaamu yàlla defal ñu suñu kawe suñu njort Baye Ablaye maa ngi lay ziar jërëjëf ñu bàyyi la nga ziar mbokk yi nga xamante ni ñëw nañ tey wuy si macha allah donc ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd bi démb ak tey di am mbégte lool macha allah ni ñu ubbee appel bi ci Cambérène di sargal di jaanal di ziar xalifa bi gis nga li mu waxtaan Seydina aussi moom mi introduire waxtaan ci solidarité macha allah ñuy santaat yàlla bu baax di ñaan teewoo ko ay ati at. ci wàllum solidarité boobu ñu nemmeeku ko ci appel bi rawatina fii ci Cambérène waaye itam taxawaay bi nga xamante ne nii am nga ko ci gox bi. waaw santaat yàlla bu baax ndax amuñu lu ëpp appel bi daanaka appel bi mooy baayu Cambérène donc su teewee li ñu amoon yëpp dañ koy def ci appel bi ndax gëm nañ ni luñ ci def rek tawféex la xéewal la mooy naatal dëkk bi mooy dooleel dëkk bi te mooy dooleel Sénégal solidarité moom la Seydina Limaamu woote moom la islam woote moo tax sang bi taxawaay yi njàngaleem lépp soo ko seetee dafay jëm ci jaamu yàlla te sellal ko mais di jullit ñi dundee li nga xam ne mooy solidarité. macha allah jërëjëf.